Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
maa ngi ak sama xarit sama sister sa ancien laa nag xam naa maa la ji il faut nga ñëw des fois ñàkk ma la jox ay conseils ginnaaw bi ma la félicité ci sëy bi tey sa xarit di sëy mu Fatou du ma ne pourquoi sa présence mais tey lan nga yëg. Vraiment maa ngi félicité Fatou Ndiaye sama xarit la vraiment sama sœur la aussi maa ngi koy ñaanal yàlla ci sëyam bii yàlla na nekk ay sëy barkeel mu am ci ay njaboot yu barkeel parce que Fatou Ndiaye vraiment xale bu baax la xale bu gën vraiment macha allah amul benn problème maa ngi koy ñaanal daal moom ak bas surtout bas na ko téye bu baax a baax ne Fatou xale la et tout te ñun ñëpp ay xale la ñu ngi loolu yàlla def na ñu teel a sëy kon donc góor ñi ñoom ñoo ñu mën a comprendre rek suñuy jëkkër ñoo ñu mën a comprendre téye ñu ci farata sunna mu xam kese. mais par rapport ak Fatou polémique bi nga gis sociaux yi. ndax tey jàppoon ni Sénégal bu ñu demee ba nit ki takk jabar ci farata Sénégal su nekk moo xam ne waruñu ko encouragé mais dafay dégg yeneen kàddu yoo xam ne jàpp naa ne loolu ci sëy boo xam ne dañ ko takk ci farata na wala c'est normal. dëgg la kay Sénégal nag ak humeur ñoo ànd kenn mënu ci dara vraiment maa ngi koy ñaanal yàlla daal ci sëy bii nii mu nekk ay sëy yu barkeel vraiment loolu laa koy ñaanal. d'accord yow mais pourquoi surprise bi mooy kon naka def Fall mu doon jël suuf yaa surprise bi waaw yi doon Fall sama jëkkër la rek lu ma doon jël ci suuf non piégé wu ma gars yi sax c'est que relation c'est vie privée bu lépp waree siiw day siiw muy lan bés bu mag bi après siiwal nañ ko et tout voilà mi ngi noonu. si digganteeg Fallou bi ma dégganteeg Fallou mu ne kii dama jaar ak moom boo xam ne mosoo ko jaar ak nit mu mel ni am na loo xam ne yéen a ko doon gisee di ñu ko nëbb. jaay waaw vraiment moom sama jëkkër la maa ngi koy nuyu au passage di ko ñaanal yàlla fi mu nekk voilà mi ngi noonu. d'accord tey ñaan na Fallou dina ñëw ci mariage. yaa xaar leen ko à tout moment. waaw. lan ngay wax say soppe. maa ngi leen di nuyu di leen remercier di vraiment macha allah meilleur. Yeah. Merci beaucoup. Merci, au revoir. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.